Il est souvent avancé que le sport joue un rôle crucial dans le développement, mais au Sénégal, cette affirmation semble de moins en moins pertinente. Dans ce pays connu pour son hospitalité, le sport s'est transformé en un véritable foyer d'insécurité. À l'origine, le sport devait renforcer les liens sociaux et offrir des moments de divertissement. Cependant, la réalité actuelle est marquée par des scènes de violence, d'agression, de vol et même de viol. Prenons l'exemple des Nevetan, ces championnats populaires qui jadis étaient des occasions de convivialité et de fraternité. Aujourd'hui, la violence y est omniprésente, poussant certains à réclamer leur interdiction. Ce qui devait être un moment de rassemblement et de bonne humeur est devenu un terrain de conflit. Les incidents violents se multiplient et la lutte, autrefois symbole de fierté nationale, est désormais entachée par des événements tragiques. Un exemple frappant est le récent affrontement entre Ama Baldé et Fran Ndiago qui a coûté la vie à un jeune homme. Ce drame soulève une question cruciale. Allons-nous continuer à tolérer ces violences qui sont tant décriées par la population sénégalaise? Autrefois, la lutte sénégalaise était synonyme de joie et d'unité, mais aujourd'hui, elle est perçue comme une source de désagrément. Il est impératif de situer les responsabilités et de traquer les délinquants. Que se passe-t-il avec notre jeunesse qui devrait être le pilier de l'avenir? Cette situation interpelle et mérite une profonde réflexion pour sortir de cette crise des valeurs. Fi mu ne nii ñëpp a tiit ëllëgu ndaw ñi, une question qui résonne et qui appelle à une prise de conscience collective. Dañu daan faral di wax ne lii la di tàggat yaram muy làmb wala football bokk na ci lii indi suqaliku, waaye mel na ni fii ci Sénégal boobule xalaat waroon ak jëf ji ndax fitna gi ñu tàmbalee gis ci arène yi wala ci terrain yi. Moonte Sénégal day teraanga ak jàmm rek lañ ko xamee, waaye lii la di tàggat yaram moo ngi tàmbalee xajamal cere ji te sax làmb joojee wala football bi dafa daan boole ak a dëgëral mbokkoo gi. Xay la yéwén loolee moo ngi tàmbalee nax saay ndax fitna gi gane si ci ëtt bi. Budul sàcc, agressé, faat wala viol, jëf ju ñaaw ju ne la ñuy dund. Bi ci mujjee am mooy ab gonek waxambaane ba ñu agressé faat bakkanam gannaaw làmb ji doxoon ci diggante Ama Baldé ak Fran Ndiago doon na li gën a yee tiitaange ak njàqare ci askan wi. Léegi nag ndax dañuy bàyyi rek mbir mi di law yi di dem te monte askan wi yàgg naa joytu làmb ji doonoon lay indi bànneex ak mbégte, léegi de tiitaange ak fitna rek lay jur. Doy na waar. Kon fi mu ne nii jot na sëkk ñi dëkkee yee fitna googee ñu rëq seenub ndigg. Laaj bi kay mooy ana lan rek moo dal suñu ndaw ñi nga xamante ni si ñoo waroon a doon yaakaaru ëllëg. Lii nag warees nañ cee taxaw amal ci ab ndëpp national. fi mu ne nii ñëpp a tiit ci ëllëgu ndaw ñi, kon fabu jotu ni soccet jot na ngir jafe-jafe bi doon fi léeboon ak léppoon.